mbokki jullit di noo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. comme ni ñu ko baaxoo di defee ci weeru koor wu nekk nu andi ay jotaay yoo xam ne dañ ci ànd ak mbokk yi di leen ci jëriñ ngeen ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Xaadim Dia Rachid xafidahullahu taala. qissa yi yàlla nettali ci alquran mu jëm ci yonente yi. qissa biñ ci njëkk a andi tey te mooy qissatu Aadam. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin nabiyina muhammadin al amiin wa ala aalihi wa ashaabihi ajmain. noo ngi nuyu mbooleem jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ci àddina di leen ñaanal suñu borom yàlla weeru kooru jàmm yàlla nangul leen te barkeelal leen may leen lépp loo xam ne ñu ngi koy mébét ci seen àddina waaye may leen lépp loo xam ne ñu ngi koy mébét ci seen àllaaxira. dañoo baaxoo saa yoo xamee ne weeru koor tàmbali na di xeeñ xeet gi ñi nga xam ne way gëm yàlla lañ di ko banamtiku seeni ruu muy doon posé boo xam ne waxtaan ci ak nit ñi dañuy yaakaar bu baax a baax ne dana jëriñ ndax day fekk booba seeni ruu waaj ngir jëriñoo lépp loo xam ne aw yiw la. loolu lañu tànne wëpp wi nga xam ne wëpp wu am solo la ndax suñ boroom daa bokk ci yoon yi muy jaar di jàngale nettali loo xam ne dañ ci jële am njàng. moo tax bu ngeen seetloo ca mujjug suuratu Yuusuf boroom bi mu noppee ci xissa bi lim doon nettali ci maam Yuusuf alayhi salaatu wassalaam da caa teg ne ñoom ñoo ñii day seeni nettali am njàngat mu rëy da cee nekk ci ñi nga xam ne ay woroomi xel lañ. du rek waxtaan woo xam ne ay nit ñoo amul yaatu rek ak jot di fent doon lu ñuy duur waaye suñ boroom ay xissaam ay nettaleem lépp day doon dëgg. inna haada lahuwa alqasasul xaq moo tax mu wax ca saar wi may junju laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaabi maa kaana xadiisa yuftara. ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu ak nangu ci liggéey bi barkeelal na ko ñu taxaw foofu insha allahu taala. jërëjëf suñu Xaadim macha allah. kon luñ def lu dul dugg ci jotaay bi andi qissatu Aadam fil Qur'an. kan mooy Aadam suñu borom subhaanahu wa taala tudd na Aadam ay yoon ci alquran suñu Xaadim. niki noonu itam am na lu ñu tuddee irhaasaat mooy loo xam ne mel ni malaaka yi xaw nañ koo fokk xaw nañ koo yëg buñ ko mënoon a wax sax ne ci comme ni wolof ni mu waxee for nañ ci weewu béy ci ne borom subhaanahu wa taala am na lu mu namm ca malawul ala fa mu nekk moom borom subhaanahu wa taala loolu lañ bëggoon nga ñëwal ñu ci insha allahu taala. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin. sunu borom suñ seex ci coobareem ak ci nammeelam ak ci bëgg-bëggam ci lay def lépp lu muy def. ci bëgg-bëggam ci la bindee ñi ñuy wooye ay malaaka ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooye ay malaaka. ci coobareem ci bëgg-bëggam ci nammeelam ci la leen bindee ñu doon mbooloo moo xam ne moom yàlla rek a xam nuñ toll. wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. la taxoon mu bind leen itam ñu man ko lool te mooy màggal yàlla ak kaweel sunu boroom yàlla ca na nga xamee noonu la mel moom yàlla ci màgg donte ñoom mënuñu ko dab waaye guddeeg bëccëg ña ngi koy def la ñu man lépp muy sabbal la ñuy dëkk ñoom guddeeg bëccëg yusabbixuuna layla wa nahaara la yafturuun. waaye noona la demee moom yàlla ba yàgg mu nam mu bind meneen mbindeef moo xam ne su koy bind daa am lu tax mu di ko bind loo xam ne xam-xam bu xóot la malaaka yi mën nañ koo bañ a xam ca jamono booba. xëy na sax li ñuy wooyee for nangam ci wewu béy waaye mbir ma ne mu tëddee suñu borom yàlla wax na ko ci alxuraan moom moo wax malaaka yi moom yàlla moo leen wax na leen man day danaa wut ku ma wuutu ci kaw suuf. wuutu nag buñ ko waxee bu doon ci nit da nga naan kañuy wuut dafa néewut waaye bu dee ci wetu yàlla du koo xam ne daa wuute ba am ko koy wuutu waaye dañ naan ku ma wuutu ci wéyalal ma li ma bëggoon muy dox ci kaw suuf
suuf si li nga xam ne moom laa bëgg mu fi dox mooy samay atte kon nag faaw ma am ku ma wuutal koo xam ne man lay wuutu ci wéyal atte yooyu koo xam ne man lay wuutu ci kaw suuf ci wéyal atte yooyu loola ba ko yàlla waxee malaaka yi dañ koo laaj boo xam ne du laajub diingat waaye laajub isti'laam la mooy bëgg a xam ne ko waaw ndax dangaa bëgg a bind koo xam ne boo ko indee ci kaw suuf ab liggéeyam la cay gën a bari ñaar yi lay doon mooy yàq baatub yàq baat bu yaatu waaye itam ñaareel ba mooy raye di tuur ay deret borom bi tontu leen ne leen man day xam naa lu ngeen xamut loolu la yàlla di wax ne wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ard inni jaa'ilun fil ardi xalifa inni jaa'ilun fil ardi xalifa malaaka yi ne ko qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa nun li nu war su digganteeg yow muy màggal la ak sàbbaal la di la sorele lépp lu yëwut ci yow noo koy def wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak lan la leen yàlla tontu qaala inni a'lamu ma la ta'lamun man xam naa loo xam ne xamu leen ko loolee mu xam moom yàlla te ñoom malaaka yi xamuñu ko lu bëree bëri la loola fa muy feeñe dëgg daan mooy bi yàlla bindee aadama indi ko ci kaw suuf ku ne xam ne ci maam aadama ci la sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko ndax alayhi salatu wasalaam doomu aadama la wala du doomu aadama la mboolem koo xam ne ab yonent la itam borom bi def ko muy doomu aadama mu bàyyi ko ci aadama laa sakka ci ne ñëw aadama ci kaw suuf moo jur loola ndax aadama bi mu ñëwee ci kaw suuf mbooleem loo xam ne mindeef la muy doomu aadama muy ko jug doomu aadama ci moom la bàyyi ko wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa kon sunu borom yàlla duñ wax ne dañoo for ñoom malaaka yi ci yow béy waaye dañoo dégg seen borom wax ak ñoom ne leen danaa bind koo xam ne moo may wuutu ci kaw suuf ci wéyalal ma samay atte ñoom nag amoon nañ ak jaaxle ndax doomu aadama ci cosaanam xam cosaan li ko yàlla bind dañ ci xaw a jëliwaale ne mën naa am muy koo xam ne yàq muy gën a bari ci mbiram mën naa am nga xamaale ci ne tasaare ay safaan mooy gën a bari ci ay mbiram ndax kuñ bind ci leer ak kuñ bind ci loo xam ne du leer bokkut leer moom ci lañ bind malaaka yi waaye doomu aadama ñu ngi ko bind ci li nga xam ne mooy suuf suñu borom yàlla subhaanahu wa taala kon suñu seex mën na noo wax ne moom moo wax malaaka yi loo xam ne malaaka yi amoon nañ ca tuuti ak jaaxle waaye laaj nañ loo xamul da ngay laaj yàlla itam leeralu leen lépp da leen wax rek ne man am naa lu ma xam loo xam ne yéen xamu leen te loola waxtu wu nekk muy gën di feeñ xam nga ne fi jamono tollu tey jii nga toog fii di wax ay nit nekk ca fa gën a sori ci àddina di la seetaan di jëriñu ci li ngay wax loolu boo demee ci nangami at ci ginnaaw da ngay gis ne lu mel noonu amutoon doomi aadama yaa ngi gën di jëfandikoo seeni xel di gën di yaatal àddina bi di gën di am yeneen yu ñuy fent yoo xam ne yuy jëriña la donte la ca gën a bari nag la malaaka yi waxoon moom mooy li am mooy yàq moom seen mbir la. jërëjëf sëñ Xaadim macha allah yal na yàlla defal la tawfiq kon xam naa ci jotaay bu njëkk bi dañuy taxawlu foofu soobee yàlla bu ñëwaatee ci beneen jotaay bi ñu ñëw ci matière bi nga xam ne ci la borom subhaanahu wa taala bind aadama di ñaan borom.